If you told me, I would come. If you had told me, I would have come. If you were in America, you would be good at English. If you had been in America, you would have been good at English. If you went earlier, you would not be late. If you had gone earlier, you would not have been late. Voilà leçon tey bi itam ba tey ci if conditional yi ci la bokk. léegi bu dee third conditional nga ne if you told me ba ma ko waxoon I would come dina ñëw. léegi bu ne la yóbbu ko third conditional toujours moom xaata ngay am andi passé mujj bi nga ne if you had told me I would have come ba ma ko waxoon dina ñëw. beneen bi nga ne if you were in America you would be good at English boo nekkoon Amérique nga ay ci anglais. bu dee third conditional nga ne third conditional nga ne if you had been in America you would have been good at English kon boobu mooy third conditional beneen bi nekk second conditional bi ànd ak simple past toujours mooy nekk second conditional. If you went earlier you would not be late boo teeloon dem doo tardé wala bu ngeen teeloon dem du ngeen tardé. boo ñëwee ci third conditional nga ne if you had gone earlier you would not have been late boo teeloon dem wala bu ngeen teeloon dem du ngeen tardé. léegi xam nga bii nii bi nekkee second conditional da nga ne if you went kon went moom simple past la waaye li tax nga am fi gone mooy simple past maanaam passé ba mujj daal. so boo ne if you had gone earlier you would not have been late boo teeloon dem wala bu ngeen teeloon dem du ngeen tardé. voilà léegi nag lii boo ko bëggee comprendre bu baax a baax toujours boo waree wax dara faaw nga xool bu dee second conditional la nga indi maanaam simple past bi door am would indi infinitive bi maanaam verbe bi nu mu juddoo. bu dee third conditional moom toujours da ngay am had andi passé participe daal di amaat would have voilà boo amee would have après andi passé participe voilà loolu daal mooy différence.